ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Salia Vision suñu xalaat TV ak Sénégal Info ma leen di safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo comme ni ma koy defee à chaque fois di leen kontaane bu baax tey maa ngi fi nga xamante ni mooy ñaatali certifié champion bu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Harlém le 10 février journée Mor Diouf production Mor Diouf ak xale yi rek Mor Diouf di jeexal na arène nationale bi borom événement yi borom bis yu mag yi ñu koy ñaanal réussite bu baax a baax si le 10 février boobu kan mooy bëre grand combat bi mooy ki nga xamante ni mooy vite fait bu jaxaay war see bëri ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Bari borom yëmbal mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñoo lay fay di la nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp waaw xam naa ni xaw ngeen sonn tamit ndax boobu ba léegi yéen a ngi xëy nekk si reporter yi mais gannaaw bañ sant yàlla jëli si yonent bi sant suñu ñaari waajur ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu waa NGB di nuyu booy ma nekkal nii ak sama waa koñ waaw. ginnaaw bi nga nuyoo mbokku internet yi ba pare da ngay ñëw ci yow lan moo la boole ak làmb. waaw man làmb lu ma boole moom bari na waaw nekk xale nekk fii di entraîner suba ngoon nag waaw mais ñi ma dëkkal nag gis ni man dama war a nekk mbër quoi chaque jour dañuy ñëw di ma seetaan entraînement di ma soñ si làmb naa ma dugal si làmb ba tey nii ma ne naa dugg si làmb rek ànd seeg ñoom waaw parce que comme ñoom NGB bi ñoom ñëpp loolu lañ bëgg waaw ma jéem see dugg nag. kon su ma la déggee mooy papa takkul ngemb kër ga. non papa takkul ngemb. non kër ga amul mbër. kër ga amul benn mbër xanaa man mi saa man maa fa nekk mbër nii waaw. nga dugg ci sport national nga dugg ci sport bu neex sport bu noble kan mooy sa référence ci làmb ba tax ngay entraîner ko bëgg a doon. waaw man moom instant bii nii samay référence waaw mooy ay ñoom njaxas gi ñooy sama référence ay ñoom Tafa Boy Bambara ñoom Thiat ñoom Boy Dakar daanaka ay ñoom Siré bu Saloum ñooy sama référence si làmb quoi ay ñoom jeex jàmm waaw ñooñu dañ may soññ bu baax si làmb waaw. waaw day seetaan day tax nga gën a dëggal sa. waaw noonu la demee nag waaw ñooñu moom dañu may soññ bu baax si làmb instant bi ñu may gunge si lépp waaw. turu sniper bi fan la ci. waaw sniper bi xam nga rek gars yi mooy comme ni ma la waxee rek ni ñu buggee ma dugg si làmb noonu lañ waxtaanee tamit ba andi sniper bi waaw mais man wuyoo naa sax Boy Bambara ndax Boy Bambara sax dina andi waaw mais gars yi ñoo ma soññ andi sniper bi xam ne sniper bi moo gën a soxor quoi lu soxor ngi noonu waaw fu la neex ngay toll di jëm waaw instant yi nii sax ni ngeen ñëwee la sax mais konoon instant bii di ngeen ma seen si beneen aléa waaw ngeen gis laser yi seen bopp yi waaw. waaw bilaay. est-ce que attan la gars yi ñu ko jëlee waxtaanee ko ne la ñëwal da ngay doon mbër nii ngay tudd attan nga. non tur bi antan naa woon nag gars yi dañoo ànd ak man yéen le ma ko quoi waaw bàyyi jël ñu affaire bi yéen ma ko man kese quoi waaw. waaw nice sniper bi nice kay instant bii nii xam nañ li ma mën waaw moo tax moo ñu bàyyi maa sniper bi instant nii sax boo bëggee ma bënn la ay roue yi daw ni oto yi nii waaw ni ma toogee nii rek damay jam ay roue de. ni nga toogee nii. bilaay boo bëggee léegi nga dégg pom. jam suñu caméra yi rek. non caméra man naa leen bàyyi bañ pare rek instant yi kon émission bi dafay. waaw nga doog a kii. waaw mooy loolu. ok sniper foofu la ñuy duggee ak yow nga nekk fi nga xam ne mooy NGB ñaatali am bés le 10 naka ngay waajee combat bi mu nekk sa première entrée fi nga xamante ne mooy biir arène nationale. waaw combat bi ñu koy waaj rek waaw comme ni nga gars yi encadrement ñi ma la limal sànq waaw ñi encadré si côté boobu noonu di waxtaan ak ñu si wàllu liy làmb ak li làmb bëgg ak li làmb bañ waaw di ñu entraîné loolu nag suba ngoon waaw matin midi soir dañ koy entraîné pour waaj làmb ji rek di dox seen ndigal rek waaw. waaw wàccaay foofu la toll ndax ñun entraîné nañu pour lii quoi di entraîné pour li si kanam parce que ñun instant bii dañoo xaw a tardé si làmb ba ñu gars yi toppee dugg si làmb ba léegi kon bi heure ñu woon si kaw quoi waaw bi heure ñu ngi woon si kaw waaw. mais Harlém jiitu la ci làmb
tey nga war a ñëw nee naa la sa premier jour arène nationale pression boobu amul pression. non man aw ma pression moom gars yi xam nañ ma aw ma benn pression waaw la moom maanaam njëkk a départ moo am rek mais mun nañ maa bañ a njëkk a yegg quoi loolu la fi man gëm-gëm boobu laa demee mun nañ maa njëkk a dugg quoi mais après waaw ma baleen ci ginnaaw quoi waaw. est-ce que xam nga Harlém. non Harlém non di man moom jéem maa xam si moom lu bari jéem maa xam si moom dara dama xam naa man la ma mën waaw ci loolu laa nekk waaw déglu na gars yi li ñu ma wax ma def ko bu baax waaw. lan lañ mën a xaar loo xamante ni da ngay ñëw xam ne combat bi fii la ma war a mën a yóbbu ma def spectacle bu mel nii xeex lay doon wala bëri. non lépp lu na am xeex ak bëri yëpp mun na am billaay day am de waaw bu mu daw yor rek na ñëw taxaw rek ñu jëflante waaw. parce que Harlém puncheur la. waaw puncheur la man tueur damay rey waaw. léegi yow koy rey. moom bu def développement. waaw moom day conseillé. saa yi nii dama koy jëm bal bi rek bu ma ko jëmee bal bi récupéré ngembam dooli ko si sama ngemb dama gars yi andi pergal yi rek. waaw man lëmas ko foofu. doy waar récupéré ngembam booleeg sa ngemb. waaw. non lu garaaw laa wax nii ba jour ba di ngeen gi kuñ yëy si kam di xëcc ngembam arbitre di daw di kii ma neen dama koy yóbbu waaw. moom mu sax dëgg ay mbéj laa koy dóor sax. koy mbéj. billaay ay mbéj ma rus naa bëre ak moom di ko dóor daa xees quoi da ngay dóor muy xonk. moom du la si bàyyi parce que nee naa la moom c'est un puncheur xale bu mën a xeex. non garaaw xale yu ndaw yi sax boo leen dee dóor dinañ fay ndax boo fay boo dee am lay gën a neex mais booy dóor muy xonk noonu moo may gënal may dóor muy nàcc quoi waaw. damay mbéj muy xonk quoi damay mbéj muy rouge waaw. daa mel ni da ngaa xeeb sa adversaire. non xeeb moo ko sax respecté naa ko bu baax a baax waaw. Cheikh dama jéemul xam mooy kan rek ak lu mu mën jéem moo xam waaw ndax balaa may jéem a xam lu mu doon man ma def li ma xam ak la ma mën waaw incha allah. combat déclenchement ci yow xam nga fi la combat bi mën a yóbbu. waaw combat fu ma mën a yóbbu xam naa ko bu baax a baax waaw ndax waa NGV man la ñuy xaar quoi waaw. dañ may xaar waaw dañ may xaar bu baax a baax a baax. ah non day am exemple bi na mbayaalkat yi denc lañ yor rek wàññi mbayaal bi tuuti xaar ba jour ba waaw moom may ko. Bayar yow ñoom ngay oo fi mu nekk nii ah yow nag xeebal nga ma Harlém de. non kaw bi day daw moo tax parce que dama leen bëgg a fay quoi instant yii nii sama gars yi nii waaw instant yii nii dañu war a jóge si làmb ja ku si nekk am benn fond bu dëgër waaw. waaw dama nekk assuré booy bu si nekk bu ñëwee dina ma jox feft maa leen ko wax yéen ñëpp ku si ñëw di nga ma jox feft yóbbaale leen xaalis yi ngeen fayee ko. noo koy daane. billaay non ni ma koy daane bis ba di ngeen ko xam. oui moom di ngeen xam na laa koy daanee quoi waaw. lamb ak mobilisation ñoo ànd. ju fii ñëw bu leen tëggee c'est parce que am na espoir ci yéen parce que journée bu réussite lay xaar fan nga toll ci cadre jàppale parce que mbër bu ndaw ak doog a bëri arène aussi dafa métti. waaw loolu moom dëgg la moom waaw mais yàlla def na man ñi nekk fii moom NGB bàyyi ñu ma noonu ma dem quoi ndax ñoom ñëpp daanaka ñoom sax ñooy jiitu di ma topp seen ginnaaw waaw ñoom ñu ngi may jàppale bu baax a baax waaw mais di woo lu ku ci mel ne Xayta Sarr waaw xayta xayta Seck maa ngi lay woo bu baax si combat bi waaw man la sniper waxtaanoon nañ ci bu baax a baax waaw yow moom yaa ma gën a xam groupe NGB bi nii yaa ngi siy jàpp bu baax a baax tey saa yi nii waaw yow lañ gën a yaakaar si làmb yi yaakaar nañ la si bu baax a baax waaw ak xayaa ñu ngi lay woo si làmb yi xayaa yow ñaari bolok laa bëgg nga jëndal ba ñaar yow xam naa nu nga koy jënd xayta moom wax naa ko 10 bolok yi mais xayaa moom ñaar waaw xayaa moom sama doomu ndey la quoi moom doom yaa la ñuy wontee ñoo nekkandoo booy ba nii waaw moom sax bokk na si la ma soñ ma dugg si làmb waaw ak ñoom ku si mel ni Papa Doro waaw Doro moom dina jàpp si làmb yu baax a baax moom daanaka moo ñu soñ si làmb moom it daanaka moom daal xam naa luñ bëgg soo ba ngoon da si dox waaw di woo Sila moto waaw ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bu baax waaw Sila ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bu baax si lépp nag si convoi beeg si billet yeeg lépp jàpp si waaw di woo Tafa Fall sama frère aluminium nga xamante ni wàllum immeuble moom lu si waay bëgg rek boo ñëwee si moom mu defal loxo waaw Tafa maa ngi lay woo si combat bu baax a baax ak ñoom aada ñoom waaw di woo waa kër Cuben waaw
famille Thioubé frère maa ngi leen woo bu baax a baax si combat bi waaw ñu jàpp si bu baax waaw ñoom xam naa ne moom dinañ si jàpp ndax moom seen rakk laa si kër gi laa yoroo waaw ñoom sax loolu lañ ma gëmloo te looloo am bilaay ñoom moom dinañ jàpp si combat bu baax a baax waaw ay ñoom Jean maire Grand Dakar ñu ngi koy woo si combat bi waaw gis nañ ni muy jàppalee mbëri fii ñu ngi jàppale bu baax di woo kii Ndeye Sali Diop Dieng ñoo ngi lay woo si combat bi baax a baax waaw ak tubaab ñoo ngi lay woo si combat bi temps instant yii nii yaa ngi si match Sénégal bi waaye ñu ngi ñaanal Sénégal dóor waaw ndax Sénégal moom instant bii nii wax dëgg fa yàlla bu dóorul moom ah Guinée bu yeboo ñu jox ñu bàyyi la ñu déposé candidature jël dëkk bi waaw waaw fi ne de instant bii nii Guinée war ñoo mun a gagné waaw tubaab maa lay jox loolu noonu dañ koy Sénégal lay dóor mu ñëw tollanti fee mais sama si biir yi bëgg naa nga jàpp si baax a baax waaw tubaab sama grand frère la waaw kii après waaw côté ambiance ñu ne la indil bongo yi nga ne dañuy xaar lu ñuy xaar le 10 asiko yi nga ne dañuy xaar lu ñuy xaar non le 10 incha allah moom da ngay gis lu yéeme rek doy waar waaw bu soobee yàlla parce que gars yi ñu ngi fi asiko njaago bi ñu ngi ginnaaw sniper billahi no recul waaye direct bi tour moo gën drapeau bi du cuubu ñu dellu kenn ginnaaw billahi wallahi saa yi Paul Fouta la nag dama la yóbbante waa waree ko bu paree ma dem jaayi soow teemee rafet waaw mbër du rafet góor du rafet sax góor moomu rafet billaahi xam nga la yow bu koy wax mu dem jaay wut ay soow bu bëggee bu nekk wut ay soow xam nga yow Fuuta wut ay soow quoi ñu commencé jaay fi dina dox trop waaw bu dee lamb ji moom mooy loolu dëgg boo est-ce que bu ñëwee ba yëngal dina xam ne ñun ñooy borom lamb ji ñu ay bi dafa mu ñëwaat quoi NGB bi foo mu ñëwaat billaahi te day ñëwaat ak doole sooba yàlla ak yenente bi billaahi dina ñëwaat li nga wax si signature mooy ñëwaat dañ koy lingaa ba lingaa ngeen moom sans loi bi ñëppay ñëw asiko njaago bi ñëppay ñëw lu ko mbër wax rek lenn la bu arbitre sifflé dinañ ko dóor ba lingaa ngembam bu deful nank taatu neen lay ñibbee. lan lañ mën a xaar côté mobilisation ngemb jàmbur bi bàyyi leen ko ci arène nationale. non ngemb bi day ñibbisi guddi day ñibbisi fii no recul sniper lañu àndal njaago yëpp a ngi si ginnaawam billaay wallaay li ko booy di waxee rek dañ koy dem jëli ji ko indi ko noko ñun lu ñu yor mënu ko téye billaay wallaay no recul fi mooy NGB du ñu yóbbu sa mbër bi daanu mukk ñun suñ naree yóbbu mbër bi daanu laa dañ koy tekki ngembam dem na ko demal defi leneen te ñun yoruñu mbër bi daanu sniper la ñu yor foo toll dala koy jam billaahi mais mbër nga ciy génnandoo ak ki nga xamante ni mooy Mbégane ngeen bokk secteur journée boobu noo leen ko waajee. waaw Mbégane moom xam nga sama frère la quoi Mbégane maanaam ba dara dul dara man balaa ma dugg si làmb sax Mbégane souvent day ñëw sama gàlle waaw day ñëw sama gàlle toog waxtaan ak ñun ànd ak sama rak ak lépp kon maa moom ay frère lañ quoi waaw di ko si ñaanal jàmm moom it ak ndam bu sedd guy waaw fi moom jàmm rek moo fi am te dañuy ànd waaw dem gérer làmb ji waaw dem gérer làmb ji ba mu jeex waaw jour làmb ji ñun ñooy ambiance ñooy def lépp waaw pare ñibbisiwaat NGB continué waat suñu ambiance waaw laay Sall yow moom maa ngi lay woo yow maanaam chaque jour sax damay lim nii sax bàyyi waale ci biir mais yow sama mag nga quoi yow yaay man yow jaru ma lay woo sax yow daanaka yow yaa ñëwal sa bopp quoi yow da ma wan ne yow maa yow quoi sama rak nga damay jàpp si làmb ji moo tax sax fu ma nekk di lim lu bari nii dama koy xaw a kii quoi waaw di woo waa cinéma école cinéma waaw képp ki nga xamante ni daa bëgg a am xam-xam si wàllum comptable ak yëpp waaye école cinéma waaw di woo bégaay bu baax. ak ñoom am nga publicité sa diggante ak Harlém le 10 février nga MMA et c'est ça. non wax ma MMA de. non demeewul noonu sax boobu publicité la lan publicité comme ça. ñoom daal nañ ñëw jënd ñaata bopp. waaw ñooñu dañ may jàppale quoi ñooñu te école la loolu école formation la quoi. waaw ñoom dañ may jàppale. ñooñu ñu may jàppale ñu baax. waaw te ñoo bokk même koñ bi sama grand moo ko moom. waaw. wax leen ne le 10 mooy jour. waaw le 10 mooy. le 10 non Mor moom instant dama ko waxagum dara na maa moom am na lu ñu waxante si suuf dañ koy denc ba après combat bi. après moom mooy loolu waaw dañ ciy def code ba après combat bi dina comprendre bu baax li ma ko doon
waaw waaw da nga may laaj rek ma tudd man la El Hadj Malick borom jàng bu rëy bi borom jàng bu rëy bi waaw borom jàng bu rëy bi waaw verre waaw xam nga rek waaw ñun ñi ay nit la ñu taxaw fii mais dof feeg ni toog kii waaw wérul dof la waaw booy boo xaw ma Harlém xaw ma waaw li ñu koy wax bëriwul quoi dama dégg sax ngay ay côté mobilisation quoi mais maanaam loolu fii la fekk bu baax ñaartali Grand Dakar du sëri waaw ay Fass Gueule Tapée Colobane waaw ñun Dakar bi mooy ñor quoi xam nga waaw lamb ji dama si woo ko su mel ni Ngaye Express nag xam nga kooku day jàpp si lamb ji bu baax a baax waaw di woo Grand Dakar bi ñaartali bi boo yëpp waaw bu bàyyiwuñ kenn Mbayar Mané waaw dañ leen waxoon dara signature mooy Mbayar Mané nañ nañu teg quoi waaw laay sàll sa côté boobu noonu ay ñoom Papa Kiné waaw gars yi dañuy teg rek ay faali dañuy teg rek jeexal barki alxuraan waaw ñoo ko fa am boo am am lu ñuy wax ak moom instant bi maanaam instant xam lu des ak moom nii waaw xaar la 10 rek waaw suñu borom ñoom ñoo ñu ndam si kawam waaw dañuy balaa ngemb loolu na ko leer rek ngemb bi day ñëw fii mbër bu xees la. nice. waaw gars yi di woo waa Taïba Grand Dakar waaw foofu nga xamante ne foofu sama dëkkuwaay la waaw maa ngi leen woo bu baax Fada ak Yam Tafa waaw maa ngi leen woo ngeen ànd ak gars yi def ko waaw fas yi sax bu mënee ñëw na ñëw. billaay wallaay ñu ngi pare jël si waa Géejawaay ñenn ñi yabal leen si fas indi waaw sereet di ñibbi waaw ñoo ñuy ñibbi si Géejawaay am na ñoom dañuy ànd ak man ñëw feete si fii quoi incha allah waaw di woo waa Jankalaar waaw ak waa PF bi maa ngi leen woo waa Bentali maa ngi woo ñëpp billaay di woo ñoom Papa Mouma maa ngi koy woo Papa Mouma waaw te moom jënd naa 30 bidets waaw pour yow bu booy Genzman yi ñëwee nga séddale leen bilaay sama booy Genzman yi ku nekk da ngay woo seen nit yi nga am booy samay nit lañ waaw booy Genzman yi waaw booy samay nit lañ quoi samay nit lañ waaw ñooñu maa ngi leen woo quoi bu ñu ñëwee waaw ñu moo bu baax après yaa ma gën a xam mais benn bitéel dem stade mais dinañ moo quoi waaw jandeer bu baax a baax waaw bilaay waaw Modou Mbaye maa ngi lay woo si combat bi Modou Mbaye ak Père Begaye waaw maa ngi lay woo bu baax a baax Modou Mbaye waaw sa frère sa rakk moo nekk nii di waay bëri waaw maa ngi lay woo si combat bu baax loo si mën a jàppee na nga jàpp ko si waaw yàlla baax na. Aïcha loolu laa leen indiloon fii ak ki nga xamante ne mooy Sniper war a daje ak ki nga xam ne mooy Harlém le 10 février journée Dioufy production nee naa li ki nga xamante ne mooy buffet doomu jaxaay bi doomu Père Serigne Ndiaye kooku mooy bëree le grand combat waaye mi ngi koy bëree ki nga xamante ne mooy doomu yëmbal bi muy Cheikh Bari jóge ci ndam lu rëy yàggul dara donc ñuy naan rek yàlla nañu yàlla may ba ñu àgg ci le 10 ak jàmm mais noonu laa jaaree rek di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla suñu borom bëgg seen bopp mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ni moom la caabi féete gannaaw suñ borom may leen liberté di ko ñaanal suñu wéy dawlu yi suñ borom xaare leen aljana di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di kontaane waaw di woo waa Kako ji bu baax Kako ji moom maanaam ñoom it des fois tamit damay fàtte sax pour di leen wax mais xam nga rek Kako ji maanaam foofu sama direct la quoi mbaa Kako ji waaw ñoo defa base bële ñoom maanaam maa ngi leen woo ñoom it di leen wax gis naa seen taxawaay mais nañ gën a taxaw rek waa koñ bi bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp ci combat ñëw jàpp si ñoom ñëpp génn ñu mobiliser waaw waa Ngelaw waa Ñaay waaw ñoom ñëpp maa ngi leen woo waa Almudo Babacar maa ngi lay sant bu baax Babacar moo defal base bi Almudo bi nii Almudo bi nga gis nii waaw jëlal Almudo communication boobu waaw Babacar moo defal loolu quoi Babacar waaw Babacar moo defal loolu moo defal base defal ñu ay kii ay flyer yoo xam ne jàppal ma jàpp yi waaw gars yi ak sa carte soutien Assane Kébé waaw Babacar maa lay sant bu baax a baax gis naa li ma taxaw bu baax waaw di woo ñoom bul waaw bul yow combat bi sa combat la bul tardé waaw ay ñoom iso seen combat la quoi ñoo leen ngeen jàpp si bu baax a baax